Kill Tobaski, Renji. Ah! You do poste. Wow, money coste. Alaji mune. Uyaru jandala. Do ye de? Man,
Ah, mo ñu na mo
Ba ma dem ci wona bi. Na ko na. Na tay nan.
Ma amone dana ko yew wa awma soxna ci wa gis nga
lu nek dafa and farata farata bi nak ci tobaski bi moy rien bi way soko am nak waxul la nga forcer soxna ci yow sa affaire yi reul yak yoy non sax pakko affaire tobaski bi suko mané def ko suko mën passé nexu sa wax sa way man namuna xadi deug la xadi dafa nité deug la way dafa am nité mo fi ni xam tam dafa tuké nañ wax waxam yak may deug yak may wax deug bayal wax bi rek yowit sa bop sa morom yi suñ ko amé deug lu mo gis nga islam lu ci wax yo xam nga tobaski lu ko andi gis nga bu ma mohammed jele ismaïl ter ko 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 rendi allah akbar sala malakul mawti daw ci akhar bi andi ko ko ya may deg ah sen poste bo yeko na ñew da fa ñewé dedet mo fa gonne wa yo xam nga dara yo kay nga jang yo haral mo se rek haral haral wa poste hey dañu le sa bir xam to bas ki amul acca yeek xale da ngeen top te dem bay ma ibrahim mo fam ne mo indi won mo dem bayo domam bi pour rendi ko Jibril nak farwa ci posé dedet ma man la non la hein lu wax non non la way sa boudé non la boudé non la imam mo ngi nak ndaxte imam la khutba lol la khutba ma bi rom lol la khutba yeen mo xam nga amulé xarit tabaski mota ngeen jaxaso dama ñewon ci bitik way dama fi dugg sama ngay ni di delu ci kër angal ma bëgga fekk ma ci kër fa kana mu ñëmé bi yeen ñaar xam la ko doon eh wuy nak duñu yo bu mu suma nekk sëriñ bi ñëw bo yo ni nga ko yo nekk suma nekk sëriñ bi ñëw la jom mi na haram ma dañ defal ki defal ma gëj yow do ñëw yow ha
I was.
Zigido wano real tour bi moy duñ nan real lu angalen di wax real ni ngui koy waxe ci wolof manam tour bu baax Omar ci na Omar yow tour bu baax nga am sax lo def ni ci baxul fajj xam nga lu fi tax yakar nit ki am daram yow rek ay at xam lo num ko andi ñu ñu benn bis rek ci dafa mel ni nga tejj xolam yow bu ko xam nga mbugal bu si comme yalla la tege mbugal comme nga troxal jamam bi xam nga yalla dafa bu doomi adam akan na mu dar waw mom liggey rek lay nak comme lumay wax yalla dafa bu jamam bi mu am alalam yaay bi nga ñew jël ko dem lo sa yaakaar ko sa baax kon nit ci boy def ni ba ko ale ni jamm xam lu ñuy def ni am taral suma ben bajjen domam fa moko nek momuma ko nak mako mom koy jaay ay xat lu may def moy ngi won da fekk ma ko xam nga ko ba bo don def tay tay ngi won so mo fekk ko na la ko ñub ngay jaay xam nga lo fa am nga jël bi ci julli ba nak su jëlé yoon lañ nek jëlé sax xalé yu fay dem ci am kenn bay def yu bok ni reew dana os ma ñaari xarit moy posté ñom gaay yu baax lañ nak na la dañe Omar din bu baax nga am do dem ni ñi nga jëf fa na nga am Ah. Mungkin kau mau kau malu. Wah. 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 Wah.
I'm going to go to the house.